salaamaaleykum suñu mbokk technicien ñu ngi ziar ñëpp donc defuma vidéo bi pour ñu def formation théorie dama koy def pour ñu def formation pratique defuñu théorie wala ñu am occasion ñu amul occasion def théorie donc vite fait DC AC DC AC in English ok léegi donc DC mooy courant continu. Bon bu ñu waxee courant continu nag yaatu na bon DC courant continu donc bu ñu waxee courant continu mooy lépp lu par exemple lu jëm ci bon courant batterie yi courant panneau yi courant yi jóge ci yu dugg ci entrée onduleur yi ak leneen courant continu tamit yaatu na mi ñu bëri tam foog nañ ne courant continu ci ay 12 volts 48 volts 24 volts lay mais weesu noonu day dem waaw dina dem ba ay waaw war na romb ay 1000 sax waaw léegi. Courant alternatif moom sama mbokk yi moom lañ gën a miin mooy courant bi altéré bi jógee Senelec bokk si gàttal donc ñoom seen symbole pour nga xamee ko bon su ma juumul waaw nii la nii lii mooy symbole courant alternatif lii mooy symbole courant alternatif courant continu pour nga xam ko trait bi la def ay point li mooy courant continu donc gis nga symbole bi ak symbole bi wuute na léegi tey par exemple si onduleur yeeg ci yëpp da ngay xam dañuy def courant dañuy defal symbole bi pour lii la bii pour lii la pour électriciens yi ko xamul parce que ñëpp tam defuñu théorie damay répéter rek léegi par exemple si multimètre di nga gis lii symbole bi pour boo bëggee tester courant continu maanaam yu jóge ci panneau yi wala yu xool ci batterie yi ban tension nga am ak yooyu bii ngay utiliser symbole bi bu fekkee alternatif comme bon ci pour mu gën a simple parce que tam booy expliquer da ngay expliquer lu gën a simple lu nit yi gën a xam maanaam courant bi jóge Senelec rek bi dugg ci kër gi tak boo koy testé bii ngay jël nga xool tension bi léegi tam ci tension bi xam naa il faut ma tegal leen benn multimètre comme ça moo leen par exemple booy tester pour les débutants booy tester lii tension bii nga war a utiliser fii nga war a utiliser tension tel nga war a utiliser ci beneen vidéo mais kon ñu xamee ko ni DC foo ko gis mooy courant continu AC foo ko gis mooy courant alternatif léegi nag xam nga tam yu si bëri tey ay c'est écrit en anglais moo tam baax na tam ñun ñëpp ñu dem gëstuwaat dem jàngiwaat anglais xam nga jëlaat ay cours de renforcement day am solo pour yeneen tey parce que boo xoolee ay onduleur ak yeneen lépp loo xam anglais bi moo ëpp lu muy defar anglais bi moo ëpp lu anglophone yi en fait ñoo ëpp lu ñuy produire donc il faut ñu bàyyi si xel donc il faut ma góorgóorlu temps libre yi ma fàttalikuwaat sama ñuy réviser suñu leçon yi ñu jàngoon ay ati at ci ginnaaw ok jaa ngeen jëf